Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngi fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وصل يا قدوس بالتسليم على النبي مدينة العلوم وهو الذي سميت بالشفاء والآل والصحب ذوي الوفاء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu dikkaat ak yéen ci njàngaleem sëriñ alhaaji Mbàkke xaadimul xadim ci téere bii di miftaaxul xuyuub fii jawaabi xillina Omar Diop ñu war a woy di war boroom kër ci soxnaam. kon war na boroom kër muy jàngal ay jaamam julli ak li ñuy jàng ci julli ak lépp loo xam ne danañ ko aajowoo ci seen mbiri diine ni mu ko ware ci ay soxnaam ni mu ko ware ci ay doomam ak i soxnaam ndax ñoom ñëpp ak njabootam lañu ku mënta jàng ci ñoom ngir làmmiñu taq mu digal ko muy wax subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim ci bépp barab bu mu waroon a jàng ni mu ñëwee ci xadiisi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam fi mu ne réer gi daa bari ba am na ñuy wax ne jullit jaam ñi jëruñoo xamal yu mel noonu am na ñuy wax ne jullit jaam ak kooram ak mboolem jëfam yu baax ab sangam moo ko moom duñ am dara ñoom waaye lu mel nii ab jullit du ko wax fas ko ci sa xol sax ak weddi yàlla la di ko wax te fasoo ko ak réer la war na boroom kër ba tey lépp lu aju ci mbërëk ak wasin mu koy xamal ay soxnaam bu baax di leen xamal dereeti mbërëk bu dee ñëw mën naa ñuul mën naa xongu mën naa mboq mën naa mel ni lu doomu taal mën naa mel ni lu xaw a ñuul xaw a xongu bu demee bay jeex itam am na ndox muy génn mu mel ni puyitum ciment bu ñuul loolu mooy tegtal bu wér ci ne deret ji jeex na moo fendik pay mi war na ko itam mu di leen xamal gën gaa bari mbërëk ak gën gaa néewam ak buñ laa boon te li des ci jant so mat juróomi rakka ba benn ñu ciy def dañuy julli walla déet walla ñu gisug laab te li daata jant bi di so ñu man fee julli benn rakka walla lu ko ëpp ak buñ gisoon mbërëk ci waxtu yooyu ma wax di leen xamal itam yi mbërëk di tere ak wasin xamal leen ne yooyu fukk ak juróom la yoo xam ne am na ci yoo xam ne boroom xam-xam yépp a ci maase am na ci yoo xam ne ak wuute am na ci fukk ak juróom yooyu nag mooy yëkkati am toj ci mbërëk mi bokk na ca julli akuk waram bokk na ca koor waaye dana ko fay bu laabee bokk na ca laalub kaamil bokk na ca dugg jàkka bokk na ca li'tikaaf bokk na ca wër kaaba bokk na ca pase bokk na ca booloo ci pay su ko defee juróom yii may bëgg a indi nag ak wuute am na ci ba ca njëkk mooy bànneexu ci moom li tàmbalee
ci bëti womam ba ci jumbox ci lu dul pay mi ak booloog moom gannaaw bu laabee te sangoogul waaye li gën a siiw ci ñaar yii mooy ak tere ak yëkkati am toj ci mbërëg mi ak desitu ndoxam ak tari alquran waaye li gën a siiw ci ñett yii mooy ak dagan war na itam mu di leen xamal bu deret ji demoon ba jeex ba weesu aadam dog war na itam mu di leen xamal bu deret ji demoon ba weesu aadam dog ak bu wéyee nu ñuy def xamal leen itam na dañoo war a raxas seen pëy ni ko gone gu ndaw war a raxase li yenn saay-saay yi di wax naan balaa laab day dugal loxoom ci payam raxas biir gi loolu lu xaraam la te bidaa la war na ko itam yu dul yii ma fi wax te mu war leen mu di leen koy xamal al imaamul Ghazaliyu radiyallahu taala anhu wax na ci Ihyaa'u Ulumiddin bi muy lim yi war boroom kër ne war na ko mu di leen xamal lu aju ci mbërëk ak wasin mu leen xamal lu aju ci mbërëk ak àtte julli ak liñ war a fay buñ laabee te mooy koor ak liñ war a fay te mooy julli ndax moo leen war a fegal sawara ci ni ko sunu boroom digle qu anfusakum wa ahlikum naara war na ko mu di leen xamal war na ko muy gaaw war na ko muy dugal ci seen bopp pas-pas bu wér ci yàlla te mooy pas-pasu ahlu sunna génn ci seen bopp mbooleem bidaay ba tey al imaamul Ghazaliyu radiyallahu taala anhu nee na bu fekkee jigéen gi boroom këram mu ngi koy xamal lim ko war a xamal warta génn bu fekkee bariwul xam-xam waaye mu ngi laaj di ñëw di ko wax ba tey warta génn looloo tax jàng jiitu ci lépp kon ñu taxawlu foofu ba beneen yoon ñu ñëw ci nelaw ko nekk ci bàmmeel insha allahu taala in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.